5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii ndax jamono ji ñu nekk nit yi ñu ci ëpp amatuñ pas-pas ci seen diggante ak seen borom bari na si ñoo xam ne tàggoo nañ ak seen pas-pas bu yàgg ndax lan di wax lu leen neex def lu leen neex xoolatul li ñuy wax xoolatul li ñuy def topp àdduna bi rek Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké loo ñuy wax ci ñàkk pas-pas ni mu mel. lu wolof di wax ci alal moo ci nekk alal buy ñëw bu mu diis sax mën na koo xëcc mu ñëw bu mu diis mooy daan takkee daan ñawe saako yi mbisaaw yi waaye suy dem ak bar mënu koo téye mooy yi ñuy yeewe bato yi pas-pas buy dem di tàggoog nit ki yàlla noonu ci yàlla musal bokk yi ku mu neex mën na ne diw moo bind ba bindaal yàlla noonu ci yàlla musal ci googu dégg waaye nag bu mu wax mukk ne diw la bokkal bàyyi su ko waxee moom xel yi taxaw nañ mooy dem waaye xel yi moom taxaw nañ ndax dégg am na fu muy yem. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.